mbolo mi imam ne mi ngi len di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam ne di len nuyu nuyo l'islam muy assalamu alaykum wa rahmatullah imam ne ñu ngi santat yalla bu baax ne di julli ci sang sang yu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ñu wax li ñu yalla waxon rek moy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ne ki fi joge di baye jugu ne xam nañu ko bu yagg ndax biñu nekké xalé daan nañu dem diko sétane muy football ne di bégué lool sax ni ne dundal quartier bi torop ne bëggoon quartier bi torop ne mom dal dafa jël walam rek ne ñun ñi ci dëj lañu joggé ni ne ndax cheikhou mi ne domam la ne xamna ñu bari domo nañu ko waye mom domam la ne xaritam la ne dañu am jafé jafé ci biir jakka ji ngir yalla da ngeen ko ñaan ngir yalla ko ñu doon imam mustafa sam ndax limi wax amna solo ngir yalla rek da ngeen ko ñaan ne biñu waré def mbar mi ci ginnaw jakka ji ne dafa wo cheikh tidiane gay niko cheikh ne niko dama bëgg nga wo su turundo niko dañu bëgg mbar jakka ji na ci def participation né alar bala ko ko wax al khamis aljuma né lan warona defare mbar mi yeb mom mu ni nañ ko wax lu ñaata la mu yonne ko né mu yonne ko ci tang tang né yamu ci lolu bi ñi defara jakka ji mu yonne ñu juroomi tonu ciment né kon koku mi ngi defal yalla ne ko defal yalla nak man kana lillahi kana allah lahu ne so nekale nit ñi yalla nekkal la ne ta mom nak ne gis na ci facebook mom muy tapi ay jakka gis na ci facebook mu dem ci prison bi difa yebbu ay dundu ne su tabaski da jot ne tabaski dafa jot mom mi mo wo imam muniko sama papa dama ko jëndal xar est ce que man suma jëndé xar ma rendi ko doyna maniko bax comme jëndal nga sa bay xar baxna ne sallallahu alaihi wasallam mo ñu wax ni al jannatu taqdama ummatiha ne sallallahu alaihi wasallam neena so beugé duggu aljana ne na nga tarbiyu sa ñaari wayju ne yalla wax de wa ghadda rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana ne ta lolu nak mom mi jëwé nañu ko lolu ne kon nak ne sunu mag gi nga xamni mo genn aduna yalla nako yalla yeur yalla nako yalla djegal ne ñu ngi koy jall ne ñu koy jall imam yusuf ne momit ko leerem la ne rakam la xaritam la ne ta nak ko leerem mom yalla daf koy laaj euleuk ne ta mi ngi ni tok amul lenn lu muy def du wo cheikh tidiane ni ko laajal ma ci imam ndax lola dagan na wala daganu ndax warna ko def wala waruma ko def neena lolu il faut mu sédé ko né ci bir nit ñé yalla na la yalla jappalé né sa jëw rafet na wayé sa jëfit rafet na né sa jëw rafet na sa jëfit rafet na kon yalla na yalla defal la jamm né sa wajur wi genn aduna yalla nako yalla yeur yalla nako yalla djegal yalla nako yalla yeur yalla nako yalla djegal ne febar bi mu febar yeb
yalla nek hisaba yalla bu ko yalla top dara ci barki yent ci allah muhammad sallallahu alaihi wasallam ne and ak sunu way jur wi di gor gi bay sambalo mom nga xamni koñ bi danaka mo fi mak amatu fi morom kon sunu ande ak mom ñun dañ ci bekk ne ta sunu xolit sedd ci ne ta sunu xelit daf ci dal moy sunu kilifa biñu joge ci dejj be legui rek fi ma fi warona jitu jakka jama fa warona nek waye comme imam la ci jakka ji ne ta rak ju jege ci ñun mo fa genn aduna il faut ñu taxawé ko fardul kifaya la ta xamna ni ki fi nekkon taxawé ko taxawé nako bo xamni suma fi nekkon duma def sax la mu def kon yal nako yalla yeul yal nako yalla jegal ngeen bal ñu assalamu alaykum wa rahmatullah jëlë jëf Imam Yusuf Yusuf Kouyaté Allo Djere Djef Xamna ni sama djugé légui kenn fa kenn no pédino bari bari djugé légui légui li do fa dégi kenn no pédino moy armée do té ñëpp nga ñu tëdd na pat té kenn ku ne ci ñun ni fënu téral tay suñu bay suñu nijaay suñu mat suñu xarit muy bay ñum mi jur cheikh kiyata mi di ma de yusuf kiyata mi fañ ko téral ku ci ne ci ñun di leen la fa téral té fañ ko téral ba tak kat yéne ti yaangi fi jëre jëf mamadou camara niñu ko waxé rek loolu lañuy wëyélé ndax imam el hadj mustafa samb ak deug ak sunu bay fa sambalu ñi ngi doga yeksi ta ba seen yéene jito seen téway té ñu xamni jëm ji fi joggé ñun ñëpp ñoko bok muy bay njugu kuyate kon lolu def lolu bañu gudde rek daal di djublu ci imam mustafa bayiko kaddu ñalam yusuf kuyate